jaajëfalaat bu baax. di nuyu tamit mbooloo fi teew yëpp rawatina booy ne sama koñ fii nii. waaw di nuyu tamit mbokk site internet yëpp. di nuyu tamit axlu làmb yëpp. direct làmb ci di leen sant bu baax di leen gërëm. tey nga doon waajal sa diggante ak Modou Anta tey yàlla dogal li nga xamante ne mooy làmb ji mujjul antu mu ngi jóge nag ci wàllum li nga xamante ne mooy ci wàllum préfet ak ci li nga xamante ne mooy et cetera lii ñu buñ ko gisee day mel ne que ni ñi ñu jiite dafa am seen diggante ak làmb bugguñu ko wala da leen a neexut parce que gis nañ lu leen am ci sport yi. waaw ak kañ yi tamit xew ak xew-xew kañ ko yëg. waaw affaire yi moom mënuñu def lu dul sant yàlla. xëy na tamit nii la mënoon demee quoi. wax dëgg yàlla dem nañ ci lépp luñ mënoon. boo xoolee combat bañ ko jaayee ba léegi daa yàgg. plus de 6 mois ci mbër bu ndaw tamit di préparer ba desul lu dul tamit 3 jours avant combat nga siy dégg yenn écho yoo xam ne du dal sa xel. dëgg la xam nga rek métti na trop mais dañuy sant yàlla bu baax. ndax sunu borom noonu la ko bëggee woon. waaw duñ def lu dul tamit nekkaat si lu ñu war a nekk rek. waaw ba keroog ñu koy jàppaat ñun pare nañ. bi presque li nga xamante ne mooy xew-xew bi ne lii dal na ci kaw làmb noo réagir ak noo ko gisee parce que ñëpp xam nañu seen làmb yéen day métti te financement yi bari na ci def ngeen ci presque ay millions voyage ngeen ci ànd ngeen seen i mbokk dëddu seen i ñëpp nekk si ñoom mooy ci làmb yi mais bu ngeen information tey noo ko dundee. waaw affaire yi moom wax dëgg yàlla ba ma xëyee ba ma ne tey moom lu mu bon man dinaa si am lu ma leer. jeudi bi. waaw bu dee dina am tamit dinaa si am yaakaar bu dee du am tamit dinaa si am yaakaar ñu ngi xaarloo. waaw ba vendredi bi tamit ñu ne ñu 13h ñu toog fii mag sama coach. ak gars yi di xaar. waaw dañoo julli jumaa rek ma jógee suñu kër fii dem sama kër yaay tëdd foofu noonu. sama yaay moo ma yee di ma annoncé nouvelle bi. waaw ku la ko ñu ko wax promoteur bi wala da nga ko dégg nii rek ci nit ñi. non non bañ na ko ba jour boobu noonu sama téléphone mode avion laa ko def sax. ndax appelé. waaw. xam nga rek ku nekk di ma woo tamit. ma def ko mode avion tëdd. ne xëy na kat affaire yi bu amee bu ma taalee sama connexion rek naa ko gis. ndax daa ko may yeew sama yaay moom ñëw yeew di ma ko expliqué ak yooyu. affaire yooyu moom tamit mu encouragé ma defal ma ne ma nii la mënoon demee. affaire yooyu métti na trop mais da ngay muñ ak yooyu. mais ñu gis presse bu bëggoon combat bi fi nga dem ak Modou Anta ba ci ay communication am na benn interview bi xam ne def na ko sax. parce que ba jooy ci parce que wane ne tey lan la presse fashion deflante na tey ak Modou Anta ak jamono ji fu Pikine placé wu jamono ji ci làmb parce que ñu bari que ñuy naan làmb jamono ji xaw na fee daw mu ngi ci yeneen secteur mu ngi ci yeneen gox yi tey mu nekkoon benn espoir bu doon génn war a wareeti boobu tey ci làmb presse lañ indil tey Modou Anta tey ci làmb. waaw wax dëgg yàlla làmb ji nekkoon na làmb boo xam ne dañ ko fonkoon trop. préparé ko comme niñ ko war a préparé. wax dëgg yàlla ànd seeg suñuy mbokk ànd seeg suñu gaay yëpp. ak booy gis nga tamit niñ ci sonnee. dëgg la waaw te tamit mu nekkoon le 23 février bi ma xay waaj ak doole tamit. waaw dimanche le 16 bi gis nga luñ si jëlee. wax dëgg yàlla mu nekkoon loo xam ne bëggoon naa ñëw le 23 bërewaale ko. ak yenn écho yi ñuy wax si affaire Pikine ak yooyu. waaw ñu leen xamal ñun Pikine ñun ñëpp benn lañ. dëgg la nañ booloo liggéey. tey jii gars yi luñ fiy def yëpp si ñun lañ ko gisee. dëgg la kon war nañ mun a booloowaat ñun ñëpp ànd di liggéey. waaw ñun daal ñu ngi leen di déglu heure bu ñu wooyee dinañ rassemblé wu ñëw ànd ak ñoom topp seen ginnaaw. waaw te ñun soxla nañ lool bu baax. est-ce que booloo boobu dina yomb. wax dëgg yàlla man moom damay lancer appel gars yi rek. waaw yenn porte de voix yi nekk biir Pikine. waaw ñu jéem a dajale gars yi ñun ñu nekk benn. waaw même bu dul chaque jour sax ku si am combat wax dëgg yàlla yenn mbër yu mag yi ñëw taxawu la. waaw soxla nañ si lool bu baax a baax. waaw ndax le 23 février lu ma naroon ñëw bëri waale see dafa bëri torop. dëgg la wax dëgg yàlla. mais xëy na tamit suñu borom nii la ko bëggee. dañuy toog rek. ba keroog tamit yàlla di dogalaat dañuy bëri. waaw moo daan tamit mu ne adversaire boo xam ne. moom tamit nu ma bëggee combat bi noonu la bëggee woon combat bi. dëgg la wax dëgg yàlla. te yaakaaroon naa ne làmb mu neex la waroon doon. dëgg la waaw mais dañuy sant yàlla daal. di tamit masawu makan bu baax a baax. dëgg la di masawu makan ak entourage am yëpp. instant bu gas na production bi. mais Modou Anta dañoo dem ba ci biir makan gis mel ko dugg ci biir combat bi. bëgg lool combat bi jàppal. waaw wutee première signature ba. première signature bi Modou Anta taxawee ñëpp ku analyse kat làmb boo ne presse bu téewee Modou Anta du doy. mais que ñu gis yeneen après sortie yi Modou Anta def gis kees gi yëpp monsieur le maire yeeg état beeg ñëpp ñëw tey indiwaat Modou Anta gën ko dugal ci làmb ji est-ce que presse bu bii nii toog nii le 23 bi est-ce que Modou Anta waaw ak état bi ma ci si Modou Anta ci fan ci temps yi mujj yi nii. waaw Modou Anta moom comme nu ngeen koy waxee rek waaw noonu la ko ñëpp gisee mais xam naa lu nekk si man. xam naa ne Modou Anta bu arbitre bi sifflé woon làmb ji du man minute comme nu ma ko waxee rek. sëgg jàpp sigi mu jeex bi loolu force la woon.
dama ko tegoon ci lu ma entraîné te leer na yàlla bu ma simeeku woon moo ànd ak moom bu boobaa ñëw tëdd rek laay am si làmb ji. mais shooting yi nga def ñu si bëri dañ ne Prince dañ ko xaw a xeeb. waaw ci shooting bi te li desoon ci combat bi bariwul loolu doole la wala da nga wàññi poids pour mu am tawa la. shooting bi ba combat bi di soog a taxaw la si mois yooyu. novembre la yàgg na. waaw moo ànd ak moom ba mu jógee voyage lay soog a def shooting. waaw mais shooting boobu dama see sant yàlla bu baax ba mu génn période combat bi nga xam ne moom day gën a am courage. mais shooting bi lu yàgg la woon. mais Bamba Diam Prince bi toog nii ak shooting ba am na différence maa gën a. mais est-ce que combat bi def na ci xaalis bu bari. parce que wàcc ba mu des ay 4 jours. Prince wéy na ndeysaan. Bamba Diam combat bi. combat bi booy yëpp dama leen ameel bor ba nii ñoom ñëpp laa leb damaa dem ba mooy loolu. waaw parce que ma nekk xale bu ndaw tamit di bëri sama premier grand combat. waaw defe naa ne daf ma war a jaral. ak tamit Pikine si dernier moment yi nii luñ jugee. ñu bëggoon combat bu mag Ama Baldé Franc mu demee noonu. waaw ma bëggoon ñëw tamit relever défi bi. keroog bi Ama daanoo la wax te nga xam ne yow sa combat moo war a ñëwaat. semaine bi si topp. kilifa gi. daanu. ubbi lang yi nga xam ne sa digganteeg moom gis nañ ko mu statut ñoom tukkal ak ñooñu. waaw ñu doon bëri ci journée boobu nga gis mu daanu loo wax. waaw dëgg la combat bi di saatu. ama combat bi daanaka ñoo ko préparé ndoom ak moom ñoo bokk benn course bokk benn salle. wax dëgg yàlla xëy na tamit noonu la mënoon demee mais combat bi ñun ñii nii ñëpp la métti. dëgg la amul Pikine waa bu combat Ama Baldé ak Franc méttiwul. ndax ak combat bi tamit Franc lu mu si wax yëpp. waa Parcelles génn waa Pikine génn. dëgg la mu demee nii tamit. dëgg la waaw mais duñ def lu dul tamit encouragé ko. ne ko Ama xale bu ndaw la. ndeysaan xëy na tamit dayoo moo kayo ba tool noo xam ne day mel ni mbër bu yàgg a bëri la. dëgg la wax dëgg yàlla jàmbaar la. jàmbaar la waaw ku ko nangulul jàmbaaram ñun xam nañu Ama Baldé jàmbaar la. dëgg la duñ def lu dul woowaat ko mu toogaat si tànk yi ñëw entraîné gunge ay raxam. dëgg la mais Franc da leen a déclaré guerre nee na ngemb li lay jël sër ku bëgg ngeen waxtaan seen biir ku bëgg mu jox leen ko. Franc yàlla xam na ne waxul dëgg. luy loolu dama bëggoon bëre le 23 février. xëy woo sit yëpp. lu ma lay wax nii lu ma naqari la. ndax nekkuma xam nga rek man lu ma waxandoog yooyu noonu. dëgg la mais Ama Baldé daan moom daan Franc lu ma naqari la. yàlla xam na ko waaw. daan mu daan Ama lu ma naqari la dama doon xaar bëre le 23 février xëy lundi. waa Parcelles yëpp ma relevé leen défi ne leen Modou Lo laa soxla. wóor na yàlla. mais Bamba Diam jaago bi lay waxal dëgg mais Franc jaago la de jaago sëñ Fall la jaago la de bi original Bamba nga ni Franc jaago la de bu toogee moom xam na ma bu baax xam naa ko. waaw luy loolu xam na ma bu baax xam naa ko bu baax. foo leen xamante yàlla daa si làmb nag yàlla nañu yàlla defal jàmm. amiin waay xam nga ne Modou Pikine daanagu ko Modou Pikine dina ko daani xëy na tamit nu mu demee la mënuñu see wax lu bëre ak yooyu mais bu ñu bëre woon gars yi yëpp xam nañu ñun seen kaw lañ jëm te loolu force la. mais Maguette Ndiaye dafa mais ma laaj ko préparé Modou Anta ak préparé yéen yeneen combat yi waaw. ban moo gën a différent bi dañoo gis nga jooy ci waaw. waaw bii moo gën a métti. ndax lan moo gën a métti ndax préparation bi dañ ma jëlee fii nii ginnaaw raay di sant buubaa bu baax sama grand buubaa sama coach Codé ma boole ak moom. mu téye ma këram wax dëgg yàlla sasuma dara lu entraînement rek lépp lu ma soxla da ciy taxaw ak yooyu. ñu loolu ma foofu boo xoolee dama doon def 3 séances par jour ànd ak sama coach ak Codé wax dëgg yàlla bu ñu xëyee dem monument fajar bu ñu ñëwee jubal saal ngoon ma dem écrit ba wala ma demaat diine noonu lañ doon entraîné. waaw mu nekkoon préparation bu métti mais wéetu ma foofu benn yoon ndax chaque jour ma booy ñu ngi ma doon ñëw foofu di ma soutenir lépp lu ma soxla tamit dañ si doon taxaw. waaw di sant booy ma fa nekkaloon ñu si mel ni ñoom Baga Sidi Touba Bala ak moo yàgg na ak gars yi fa doon ñëw yëpp wax dëgg yàlla. waaw combat bi moom préparé nañ ko bu baax a baax. waaw kon le 23 ban presse lañ naroon a gis. waaw beneen presse wax dëgg yàlla ndax booy yëpp niñ ko doon waajee nu ko raw man mi mbër bi laa ko doon waajee. waaw mais di leen wax ne bu leen découragé. waaw tiset yi nañ ko lemaat ba mu rafet wala ñu sol ko bu combat amaatee ñu jëlaat yu bees. waaw di waa tamit autorité yi rek xam nañ waaw combat yi soxla nañ ci jàppale bu baax a baax. waaw combat ba tey yii la 23 février na doon doon te meenam Ablaye Timbo moo ñu teg loxo. meenam Ablaye Timbo ak li fi nekk ci autorité yàlla xam na ne meenam Ablaye Timbo moo ñu teg loxo si lu fi nekk ay autorité yëpp te loolu noonu du yoon
ndax booy tey jii ñoom ñëpp mënu ma génnee sama xaalis di leen paasal. dëgg la wax dëgg yàlla te dama siy def lu ma mën. dëgg la mais tamit gars yi foog ñu ñëw duñ dooleel. Bamba Thiam damay dëggal wax presse bi. damay dégg kay ñoom espoir Pikine wala ñoom mbëru Pikine yi jamono ji ñu toll. financièrement la ñuy perte seen lamp yi. ba ci waaw ba ñàkk jàppale. gis naa ñuy waa Kër Amba lay def nañu sotti bu mel nii ñàkk jàppale. bokk ci tax ñu gën a perte seen combat bi. beneen bi ñoom ci jamono ji lamb dina yaakaar pour ñu am problème récupération pour noppalu lan la loolu. côté boobu ci mënuñu fexe ba may. si autorité yi la ak borom doole yoo xam ne ñu ngi biir Pikine fii waaw ñoo si war a ñëw di si jàpp. waaw képp kuy doomu Pikine mbër bu toogee kat ne maa ngi woo waa Pikine yëpp di leen wax ñu ñëw jàpp si combat bi. képp kuy doomu Pikine am loo mën a jàppale mbër bi war nga mën a ñëw teew jàppale mbër bi waaw ndax préparation bi métti woon na trop waaw te man làmb ji daanaka kase bu ma si am lépp lañ si def ba dañoo leb sax yàlla xam na loolu waaw mais du ma toog di jàmbat ak yooyu noonu damay muñ rek te xam ne làmb moo ma ko may bu ma ko mënee dugalaat si làmb dama koy dugal si làmb waaw mais rek nay déggee waxu ñeneen ñi ne Modou Anta moo gën a pare presse li làmb ji yàqu xel moo ko dàq bëri li làmb ji yàqu arrangé na presse waaw am na ñu ko wax parce que ñu ne làmb ji ni mu demee nii moo gën a arrangé presse bu gën a nekkaat ci làmb ji Modou Anta moo gën a pare ci combat bi loolu wax jooju boo ko déggee nu mu lay def Modou Anta Abou Seva comme lu ma lay wax rek man xam naa lu nekk si man dëgg la xam naa lu nekk si man Modou Anta dinaa ko nangul ndaanaanam de ndax moo ma jiitu si làmb dëgg la mais Modou Anta lu ne si man xaaj bi xaayaat newul si moom te buñ bëre woon la si gars yi xam dara boo ñaan bu ndaanaan dafa ndaanaan koy faj ñu bari ne moo la ëpp ndox tu bëri Modou Anta musuma toog sax bay xalaat ni Modou Anta war na mën a am si man lii warul am si man lii Modou Anta wër na yàlla ba combat bi tey jii tooguma benn yoon di seetaan ay vidéo am ndax lan xam lu ne si man xam ne kii bu arbitre sifflé fu ma bëgg mu tëddee noonu lay tëddee wër na yàlla seetaanuma làmbam ba tey jii du ma seetaan làmbam ak capacité ak sañ-sañ bi Modou Anta am lépp xam naa ne loolu du ñëw lépp maa koy def Modou Anta bëri na Mamadi Ndiaye Modou Anta bu bëri nag yeneen daara ci làmb mais en tant que tamit nga waaj toll fii ñu ne ministre bi moom moo arrêté làmb ana lan ngay wax ministre bi waaw ministre bi moom ñooñu moom suñuy kilifa lañ mënuñu def lu dul tamit di leen xamal ni jeunesse bi tamit làmb ji dañ see am wàllu quoi wax dëgg yàlla ñu gën a jàppale waat làmb ji jàppale journaliste yi di sonn si làmb ji jàppale mbër yi parce que mooy suñu sport national wax dëgg yàlla parce que dëkk bi ay jamono si ginnaaw daan nga fi dégg façon incendie bu nekk waaw façon agression bu nekk mais xëy na bépp tamit gars yi wañeeku nañ nekk ay mbër yi tamit di sensibiliser waale gars yi waaw duñ def lu dul tamit ñu jéem a jàppale làmb te xam ne ñun làmb lañu am ana lan ngay wax promoteur bi ndax ku ne xam na ne tamit fi mu ne pour mu jàppaat dat du yomb waaw promoteur bi moom dañ koy gën a encouragé waat rek di ko wax ni métti na boo xoolee daloon na ko si Boy Niang waaw mu ñëw dalaat ko fii duñ def lu dul di ko masaw parce que si moom la gën a métti investir si ay mbër ay centaine de millions waaw ba dara desul lu dul 3 jours mu yàqu waaw di wax CNG tamit nañ ko jàppale buñ génnee si koor yi ñu jéem ko joxaat date bu jege ak yooyu parce que ñu mën a bëree waaw parce que ñun ay mbëri ndaw lañ buñ toogee saison bëre benn combat tamit day métti si ñun torop parce que toog suñu ginnaaw xaar bés bi ñëw mu commencé waat entraînement man démb rek dem naa entraînement ba ma jàmm yàlla xam na ko démb rek dem naa entraînement mënu ma toog jour du ma entraîné même maintien waaw dañuy maintien rek te bu subaa lënd tamit nuñ doon préparé dañuy continuer préparé noonu rek waaw wax dëgg yàlla ndax pare nañ fépp bi passé daa génne lu bees de mu ni sëgg jàpp sëgg mu jeex foo teg loolu waaw loolu lu ma entraîné la ànd seeg ñoom tukkal ñi fils de Sadio ak sama zimo suñ mbaay wax dëgg yàlla mu nekk loo xam ne tamit ay Valdo l'an 2000 combat bi wax dëgg yàlla ñëpp a si sonn bu ma waxee dëgg te yàlla tax combat bi ñëpp a si sonn façon appel bu nekk laa doon jot wax dëgg yàlla ma bëggoon bëre waalee lu bëri tamit wan ni waa Pikine ñun duñu mës a suulu dëgg la waaw day métti rek mais duñ mës a suulu ndax ñun ay Pikine waa lañ te deretu Pikine mooy daw suñu yaram duñ def lu dul tamit laaj ana 4-4 bi de dañ dégg dañ la may ana 4-4 bi ak terrain waaw terrain bi moom wax dëgg yàlla jot naa këyit terrain bi mais oto bi moom ba léegi nii mais garaawul quoi man gëm naa ne lépp lu ma mën a am man maa ko mën a may sama bopp dëgg la dëgg la ku nekk ak yéenam tamit si man mais gëm naa ne tamit lépp tamit bu yàlla defee jàmm rek mën naa ko daal kii woote woon naa kontaan kii woote woon naa kontaan rek kon xam na waaw benn information boobu ba léegi dégguma si benn information te jéemu ma leen sax woo dinañ laaj lu jëm si loolu wax dëgg yàlla damaa focus si lu ma nekk rek dëgg la waaw maa ngi sama yoon maa ngi bëre
bu yàlla defee jàmm rek xëy na tamit ay oto yooyu yëpp après day ñëw. diggante de presse ak ginnaaw raay ndax ma gis xale yëpp mbir yu mag yi bëgg la ñëpp bàyyi la xel si diggante ak yow. waaw ginnaaw raay moom bu may wax si ginnaaw raay sax mooy loolu mun naa bañ a eggal émission bi ndax xam nga rek boo xoolee sama lépp ginnaaw raay laa te doomu Pikine laa ndax Pikine moo jur ginnaaw raay. dëgg la mais tamit fii mooy sama base daal. wax dëgg yàlla di leen sant bu baax. waaw di tamit masawu waa koñ bi bu baax si préparation combat bi. ndax amaana gars yëpp fii lañ doon nekk di fanaan ak yooyu. waaw di leen masawu di leen baal ax bu baax a baax. waaw te xam naa ne ñoom comprendre nañ ma ko waa ndax si koñ bi laa juróo fii laa yoroo xam nañ ne làmb la bu jeexee jeex na te yaatal nañ tamit sama gaay yëpp di sant suñu waa kër bu baax a baax waaw di sant sama booy nga xam ne dañ si sonn tout le temps ndax démb si guddi day mel ni booy suba dañuy bëre ndax fii gaay yi fii fees dell defar seen i tiset ñuy seen ensemble waaj xam nga rek mais di leen jaajëfalaat bu baax waaw di leen kontaanee di leen wax ni kontaan naa bu fi kontaan yem waaw yéen a tax may sonn yéen a tax may reyande waaw di nuyuwaat sama gaay yi bu baax a baax nga xam ne dañ siy sonn wax dëgg yàlla ku lim rek juum waaw di nuyu sama entourage ñëpp boo yëpp ak ñoo xam ne chaque jour ñooy nekk fii guddeeg bëccëg waaw ñoom baaba ay aatu Assane jiite Maxuja ñoom Touba yaa ma gën a xam ay Laay Faal yi ay Bira Kara Babacar boo yëpp ay Faalu wax dëgg yàlla ku lim rek juum baa ma ci am mais booy fii boo xoolee comme ni ñuy toogee nii guddi gi ñun ñëpp noonu la ñuy nekkaatee ba heure tëddi jot ñu tëddi waaw di wax ne tamit làmb ji violence bi tamit gars yi xam nga rek nañuy fair play quoi nañuy fair play ndax boo xoolee lu yàq sunu làmb heureusement ba jógewul si camp Pikine waaw di sant yàlla tamit si loolu bu baax ndax bu nekkoon Pikine amaana tamit gars yi dinañ gën a sànni ay baat yi ñaaw mais di leen xamalaat ni loolu rek misaal la violence bi fépp la am waaw nañ sensibiliser waat gars yi rek du si làmb kese fépp la am di sant ñëpp di gërëm ñëpp mais Bamba dama gis benn discours Aziz Ndiaye mu doon cité mbër yi nga xam ne bëgg na leen tëgg cité ku mel ni Prince te ñu gis tamit Prince ba mu dalee door ba léegi lu ci ëpp makan moom moo koy faral di tëgg ay journée tey bi nga déggee Aziz ba xam pare nga pour bëri alburax tey wala waaw man comme nu ma koy waxee rek dama am sama staff am sama entourage wax dëgg yàlla combat yi ñoo koy waxaale man sama coach la ñuy woo ne ma diw lañ bëgg mu bëreeg diw bu ma laajee pare naa laa koy wax dañu ne si combat bi Aziz Ndiaye tamit ñun muy Aziz Ndiaye jàmbaar production makan keneen ak keneen ñun ñu ngi fi pour promoteur yëpp tëjaluñ suñu porte kenn ñun làmb lañ fi nekkal wax dëgg yàlla ay xale ndaw lañ waaw ay xale ndaw lañ tamit bëgg a dimbali suñu bopp dimbali tamit képp ku ñuy àndal kon ku ñu tëgg rek dañuy jël waaw waaw Marème Naar mu ngi fi woon moom Marème Naar bu Kolda Marème Naar bu Kolda tamit di ko nuyuwaat bu baax wax dëgg yàlla waaw ndax jóge na Kolda ndax lamb jóge woon na Kolda pour lamb jeeg yooyu lamb yi ñu ko doon waaj bëri na démb si guddi bëri na ñoo xam ne jóge nañ yenn secteurs yi ñëw fanaan fi bañ leen waxee lamb ji amul dañoo découragé secteur yooyu mu leer ne gars yi ñu ngi ko doon waaj bu baax léegi arrêté nga sarax yeeg yëpp non day continuer ndax comme ñu ngi si contrat ba tey waaw ñu ngi si contrat ba tey fi laay toog ñu ngi si contrat ba tey jërëjëf kontaan ci yow ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw di leen kontaanee rek di sant Wuri Afia bu baax ndax moom xam nga rek yàgg nañ daal du tey waaw sunu mbokk deret la wax dëgg yàlla waaw mu dëgg tali bees moo Abdou Ndiaye wax dëgg yàlla nekkal ma ko bu baax waaw Wuri ñu yàgg lool maag moom wax dëgg yàlla mbër yëpp lay yemale tamit képp ku si am bis da ngay yaakaar ne kii la gën a bëgg loolu noonu baaxaayam rek a ko waral di sant sunu waa kër bu baax waaw Wuri Afia tamit Wuri Afia waaw di ko sant bu baax a baax di sant tamit sama mag papi sama mag bébaab pesan duudu sama nijaay tii di sant sama nijaay tamit nekk fii Fallou Bogo Lamine Jiide Pël Kabi Ala Diop xam nga rek Modou Diop Dam di sant ñëpp di gërëm ñëpp ak famille na si kër gi yëpp wax dëgg yàlla di sigil ndigaale waale laay sama benn gaan dafa wàññeeku waaw di ko sigil ndigaale bu baax a baax moo nekk nii si photo bi waaw di ko sigil ndigaale bu baax di sigil ndigaale tamit sama benn grand sëñ Mbaye soxnaam dafa wàññeeku ak Marie Diop sama umbaañ mi ne si kër gi yaayam dafa wàññeeku waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu waa koñ bi bu baax a baax waaw di nuyu waa Pikine di woowaat tamit mbëru Pikine yëpp képp ku si am combat amaana tamit boo ko seekee ak mbëri mën nga bañ a xaar appelu kenn dem jàppale ko rek te yàlla tax waaw parce que ñun soxla nañ loolu ndax ñun ñii Pikine espoir yi fi nekk nekkul si benn gox waaw ñun ñëpp nañ nekk benn ndax ñun ñii ñëpp benn lañ waaw ñun ñëpp benn lañ ñun mbëri mais xam nga rek yenn gars yi tamit
nañuy defar quoi moo gën yenn wax yu sew yi nii. ndax boo xoolee yu bëri si yooyu lay jugee. gars yi ànd ak mbër yi nañuy defar seen diggante mbër bi ak seen gaanu mbër. waaw loolu moo ëpp solo quoi ndax ñun ñëpp benn lañ ñun Pikine. waaw ñun ay doomu Pikine lañ. yu yor sama compte TikTok yi yëpp. ndax wax dëgg yàlla booy tamit dajale nañ ma xaalis bu bëri indil ma ko. ñoom mag si wax dëgg yàlla ak ñoom xaali ñoom taala. waaw di leen sant bu baax di leen gërëm. waaw di leen wax ne tamit mbër kontaan na si yéen bu baax a baax. dama waaw di nuyu ñëpp rek di sant ñëpp waaw di wax ni Bamba waaw affaire yi moom nii la mënoon demee barki Serigne Touba di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ni Pikine moom xam nga Pikine a ngi nii ndax tubaar fakkaat la macha allah xam nga mbër mi judduwul ci mënuma yaruwul ci mënuma te daa ñàkk ki ñaan waaw mu ñeme saabu nag ñeme ñampe ñeme raxas pokotaan tubaar fakkaat la macha allah njaago or barki Serigne Bamba njaago or nee naa la man wuri Pikine laa barki Serigne Touba Pikine laay représenté ndax ba ma jugee Fouta Tooro ba jugee Labe gars yi waxuñu ma dal Guédiawaye waxuñu ma dal Parcelles waxuñu ma dal feneen ak feneen dañ ma ne dalal Pikine ah non ba ma dalee Pikine andaale naa maa fe xaaxoog mboroxe andaale futti ndax tubaar fakàlla macha allah nag ma fekk fi ay borom baax fekk fi sama mbër yoo xamante ne dañ maa bëggal seen bopp muy mbëru Pikine yi oo ma kenn xaar ma yàlla barki Seydouna Mohamed ñëpp laay représenté fu ma dem dañ may jàppee ñoom maanaam nit ñu ma bokkal ndey ak bàyyi ba ci mbër mi barki Serigne Touba Prince lu may defal barki Serigne Bamba su ma toogoon fii di ko wax man xam nga man du ma tricher nit du ma defal dara est-ce que comprendre ma toog naan defal nga ma comprendre li ma lay expliqué man loolu du ma ko def ndax moom dafa am yëg-yëg ci man barki dem moo Njaay dañoo jógee répétition barki Serigne Touba mu yëkkati xaalis bari ne ma reer si loolu am na ku nekk sama ginnaaw bu loolu am na wala amul barki Serigne Bamba ak yeneen man xam nga nan laay toppee nit maanaam yëg-yëg paren saay ay tukkal day yëkkati téléphone am sax xool woo ma ay Baye Sall ak ñeneen barki Seydouna Mohamed ba si sëñ Mbaye maanaam loolu yëg-yëg la maanaam dañoo am yëg-yëg si man te yëg-yëg boobu noonu yàlla na leen yàlla fay seen xol waaw lu ma koy may moom lu ndaw rek laa koy may ndax sëgg mu jàpp si gi mu jeex loolu marem naa rene cakki mi njar tubaar fa kàlla macha allah préfet aj affaire yi kon préfet waxal ak ñi nga war a waxal la ñi nga war a wax ak yow rek barki Serigne Touba préfet cakki mi njaroon noon sëgg mi jàppoon si gi mi lanni on hakkunde Allah haɗirno noon kono kadiatu bobo e Mariama bobo fof no andi no ɗon préfet kono préfet fi Allah wallu men an kadi ko lambu fi Allah sa wallali men ko lambu oɗo aro menen min andata ko min faala ko eyyi barke Serigne Touba Mbacké di leen wax ni nag gaay dañ gën a jàppaat gën a waaj te xam ne maanaam lambu ji suñu lamb ay Modou Anta santal Yàlla barke Seydouna Mohamed seen jol bi bu la jàppoon e hakkunde Allah simi lambu Modou Anta Modou Anta hakkunde Allah peren bu la jàppoon ɓe ɓeppinde ha maya hakkunde